c'est bien est-ce que sumo bi moo rëpp. déedéet ko de bàyyi lanti c'est ça ko tegoon lanti xam nga jigéen dañoo bëgg ay xef ak ay kii yooyu déjà ñi ñëpp a def ay xef fii man kese fi deful xef donc man damaa ragal man rafet laa. bàyyi da ngaa naturel da ngaa naturel damaa ragal xef moom wax dëgg na poudre daal laa ñeme naa poudre ba mu sax naturellement bel ngeen woote yéen de naturellement xefoo leen defoo leen yàlla baax na en tout cas doy na waar mais nag Aladji Mbaye bëgg naa ñëw ci Grand Théâtre je pense que gisoon nga publicité bi nga xamante ne la grande diva defoon na ko Viviane reine du Jolof Band daan na koy def ci 24 ans bu carrière am mu mel ne démb xale yi la ko jagleloon tey jii mag ñi ñoo fas yéene dem foofu ci Grand Théâtre mu bëggal leen mais démb gis nga image yi ci Grand Théâtre mu def yëfu xale def Barbie def poupée robe rose def lépp li nga xamante ne xale wax na ko def ngir rek bégal xale yi mais xale yi tamit ñëw massivement waaye mu daal di leen accueillir waxtaan ak ñoom saafante ñu gis ci moom bëgg xale féexal xolu xale yi ba ne leen nag foo bi neex na lool tëj ngeen seen vacances ak man boo leen paree na ngeen dem jàng mu mel ne en tant que yaay la taxawee foofu bégal leen ba pare orienté leen à ce que ñu mën a soobu ci seen i ay études ngir mën a jëriñ seen i waajur. mais c'est ce qui est normal. parce que mère de famille la comme ni nga ko waxee. effectivement te mère de famille j'espère que ni li ko war ci njabootam. moom wala boog njabootam la war a ni mu jàppee doomu jàmbur la war a jàppee. ni mu jàppee doomu la war a jàppee doomu jàmbur. enseignement bi mu war a am wala éducation bi nga xamante ni moom la war a am ci doom bu jotee ci doomu jàmbur moom la aussi war a. am ci moom la war a def ci moom. donc mu nekk aussi une personne boo xam ne influente la. ku ñuy déglu. donc ku mel noonu bu koo xam nag boo waxee dañu lay déglu. te j'espère que ni fiasco wul su ma nee fiasco wul mooy les enfants étaient venus en masse. ñëw nañ xam nga ci prestation bi. te j'espère que ni cofeel gu ñu am ci moom moo tax. ñu ñëw donc nit ki nag bu fekkee ni dafa nit ñi dañu la bëgg rawatina ay xale li ngay incarner rek ñoom ci loolu la ñuy copier waat. te j'espère que ni li ñuy Viviane bon 24 ans de carrière du lu gàtt. du lu gàtt te elle a marqué son temps. elle a marqué son temps mooy elle a fait ses preuves. moo ko jural tey jii loolu mu am ni tey. métti woon na ci moom mais góorgóorlu na. xuus waaw non mais d'accord talent bi la aussi am na talent. te j'espère que ni talent rek doyul sax talent rek doyul parce que aussi talent bu nekkee ci yow te aussi xamoon nooy gérer sa talent xamoon nooy gérer sa carrière j'espère que ni réussite bi nga bëgg mën nga koo bañ a am. donc encore une fois Viviane bu porter message boobu def na lu ko war. def na lu ko war parce que c'est une personne publique boo xamante ni nit ñi dañ lay déglu. donc muy jigéen aussi te jigéen. j'espère que ni rawatina xale yi dañoo am accès ci internet. xale yi dañoo am accès ci internet ba ñoom jàpp nañ ni ki ñu bëgg wala nit ki la personne influente li mu def rek loolu la ñu war a copier. wala li mu war a wax rek loolu la ñu war a def parce que xale tey jii kaay ma wax la benn affaire yaayam mi ngi koy tere daal di def ci moom éducation. muy copier keneen koo xam ne xamu ko ci TikTok bi. ba jël mauvaise direction. donc bu fekkee nag nit ki dafa nekk ku mel ni Viviane. te ma wax ni léegi ñi ko bëgg bari na rawatina tout temps kii. xale yi rawatina xale c'est normal que dañuy foowee sax ay wayam. di c'est reprendre normal paroles yi comme si que ni ay mag ñooy way. waaw c'est normal que mu véhiculer message boobu li ci des aussi mooy accoutrement bi. tenue bi mu sol c'est normal. xam nga lu tax c'est normal muus. su bëggee dimbali ay jinax day ab mbubbu jinax sol ko ngir dimbali leen. su xam comprendre ngeen. deru jinax lay sàngoo ngir dimbali leen. donc xam nga tey jii mënul dafa am ay jamono Wally damay ñëw ci moom tuuti. Wally au début da daan sol ay pain mais dama ko gis benn petit bal des enfants bu mu defoon Grand Théâtre. bi mu ñëw daf sol Lacoste simple sol jean correct sol casquette. parce que xale yi ci boppam am na image boo xam ne war na ko refléter moom ngir ñu mën cee jàng. Viviane aussi damay wax benn affaire xale tey jii mënoo jékki-jékki tey jii tegal ko film science fiction non da nga koy indil dessin animé parce que loolu la tolloon. donc Viviane c'est normal que mu solo noonu pour mën a wàcc âge am tolloog ñoom ça veut pas dire que ni. da koy def mais daf koy def parce que dafa bëgg a tolloog xale yi pour man tolloog xale yi ça veut pas dire ci ay at ça veut pas dire ci mentalité mais tolloog ñoom ngir mën a wàccee boppam ngir mën a am benn je sais pas nan laa ko mën a
déggoo boo xam ne ci jour boobu dina ko mën a am ak xale yi. j'espère que loolu moo tax mu def loolu aussi pour man xawma ku ko conseiller loolu mais conseil bu baax la. encore une fois dama koy féliciter aussi ci. Message boobu mu véhicule parce que papa la yor naa ay doom te j'espère que ñaanuma yàlla samay doom kenn gën leen su ma sañoon aussi te mënuma leen tere aussi ne leen du kii ngeen di bëgg wala du ngeen bëgg kii waaw ñoom ñooy xool kii ñu war a bëgg am naa droit nag conseil ne leen bëgg leen kii bu leen copier kii bu leen xool kii mais aussi li nga mën rek ci wax ngay def donc boo koy bëgg da nga koy bëgg loo koo xamante ni c'est une référence comprendre nga référence boobu mu doon nag moo ko permettre à ce que tey ji mu mën a wax message véhicule message boobu xale yi dinañ ko dégg ba appliquer ko. dëgg la c'est ça. Mame Wallo mbirum anniversaire wala sax fête li nga xamante mooy 24 ans carrière am waaye ñu gis Mame Ndiaye Savon tamit nekkoon marraine ba def Luz Carita comme ni nga ko defee nii macha allah wane boppam moom it nekk fa di way di foofu xale. comme ni nga xamee ambiance rek ak foore da ngaa def. non tey Luz Carita la def. déjà jàppale Mame Ndiaye Savon. Mame Ndiaye Savon xaritam la man xam naa ne Mame Ndiaye Savon la jàppale waaw loolu moom macha allah démb man ñi ko seetaan ñëpp kontaan. parce que Viviane dafa nekk nit koo xamante ne nii référence la ci réew mi. ndax nit ki looy def lu nekk rek na nga ñaan yàlla am référence na nga ñaan yàlla tey jii man kat sama doom ku muy bëgg ku nekk nag na nekk nit ko am personnalité. ndax Viviane personnalité rek la nekk ci réew mi. baax na yaru na teey na xam na li muy liggéey jël na li muy liggéey di ko jox akam. parce que jox ko ak mënut a weesu saa yoo tëggee sa programme boo wootee ñëpp kontaan. xale yi nga xamante ne nii tey ku nekk danaan boo bëggee di def dara mu neex rek na nga ci boole xale. démb daa sera xolu xale yi ba seraare yaayu xale yi ak papaay xale yi. ndax xale yi mun ñoo di seen bopp. seen waajur yi ñoo leen yóbbu mu ngi noonu. macha allah démb ku ko seetaan de war nga sa xol sedd na guy. parce que ñun yaay yi lépp luy féexal suñuy xolu doom ci lañ nekk. même pas lu bon. macha allah kon Viviane ñu ngi koy ñaanal jàmm yal na ko fi yàlla bàyyi ak xel yi. yàlla bàyyi ko ci kanamu njabootam. yàlla bàyyi fii Mame Ndiaye Savon taalibe Sëñ Fallou. yaay Sëñ Fallou mu ndaw. macha allah parce que kon li ma wax léegi Mame Ndiaye Savon mooy Sénégal. dëgg la ku bëgg sa langue neex boo ci boole Mame Ndiaye Savon zéro lay doon. dëgg la moo tax VIP yeeg ñu baax ñeeg ñëpp dañoo jël Mame Ndiaye Savon rek bëgg ko ndax Mame Ndiaye Savon ku bëggut ku nekk setoo. dëgg la. ku bëggut Mame Ndiaye Savon setoo kuy toog di wax dara ci Mame Ndiaye Savon nekkoo nit ku set parce que Mame Ndiaye macha allah dafa set wecc taxul tilimut. mais moom bàyyi na moom bu setee rek day bàyyi waxam fi ñaaw. wax ju ñaaw xam nga moo tax nit ñi mënuñu ko bàyyi ndax dangay toog jàpp sa ñaam bu ñu lay bàkk ci yoo xamante ne xamoo ko gisoo ko. nga nekk noble ba doo leen tontu. waaw mais baadoo nag baadoo la baadoo dangay baadoo la ni moom. bu ci kër mais nga wékkee nga wékkee ko ñaar ay mbaam ngeen doon tamit de. gis nga nit booy dox. ku la sànni xeer nga ges xësëg. doo gaaw a egg ci jamono jooju la nekk nag léegi ami ko lekk parce que dangay toog nekk sa jàmm nekk sa óola di liggéey sa liggéey. yaa ngi dégg day dem. wax dëgg neex yàlla day dem il faut am ñuy tooñ. am ñuy jégal Mame Ndiaye Savon moom maa bëgg ñoo xam ne. wax moo ko egsi fi mu egsi. macha allah yàlla laf cat. wax du ko tee du tax mu bàyyi. ku ne ko sa bët bi suufa ngi ci mu ne la sa bët bi posoo ngi ci. dëgg la parce que tamit nit doo yabaate. nit ki dangay wax ju yem. du dëgg. borom wax ju rëy dinañ bàyyi ba ci kanam ba nga egsi fa. ñu doog faa egg ak Viviane lañ toll. Viviane daa bëgg yëfam neex te Viviane dafa bëgg Mame Ndiaye Savon. doole ma may ma wax. ma baal mi def. moomuñu. si monsieur ngeen bëgg a jëm. yow gisoo leen Alaaji Mbaye. daal loolu na ngaay. non damaa xam ne rek man je suis pas habitué non xam nga man dafa am loo xamante ni bëgguma sax di ci avancé. dañ bàyyi Mame Ndiaye Savon à chaque fois ñu wax Mame Ndiaye Savon wala ay truc man dama naan non du ma ci wax. li tax du ma ci wax mooy du lu ma maîtriser. te bëgguma di wax ci lu ma maîtriser wu. te Sénégal dafa toll foo xamante ni boo waxee dëgg sax mën nañ la génneel vidéo de Cheikh Astan. vaar da ngaa ragal vaar. non xam nga démb. ragal na xam nga démb. ragal ma vaar. ragal ma vaar mais